ñi ngi fi ci mosale bi mam aladi malik sey dabaha mom ni waral bisu gamu gi tay ji yow nga ya fi ne nga wax ñu sa tour d'abord waaw man talibé la bu nek ci kër gi nek tiawon di liggéey ngir yalla ak bësu yoonent bi sallallahu alayhi wasallam di talibé ñaan yalla nak don talibé seydil haji malik sey faw tay nak ngeen ñew ci bërepp bo xamni bërebu taarikh la ci tariqa bi waye bërebu taarikh la ci silsila bu mam cheikh seydil haji malik sey radiyallahu ta'ala nu fi ngeen nek tay ji di juma mam seydil haji malik sey bi mu tracé ci loxoy bopam and ci ak mag ñi andalo nak ci jamono ñu melni mam omar cisse pir ñu melni alhaji rawhan ngom ñu melni alhaji daouda dia ñu melni ñom bayma han jare ñu melni ci muqaddam yi nga xamanteni yépp andon nañu cheikh seydil haji malik fi nekkon juma jo xamne dal ci gattal juma mam seydil haji malik le batiment bi ngay gis ñu jak ngeen jakarlo nit ñi di fi dugg di genn di ziar moy juma ji nga xamanteni fi le mam seydil haji malik dan julle juma donosel ni ken yokko comme yenen ni ken def fi len lul weso peinture bi lan mo waral lol wala lu mu digewon la waw du xam nga aduna mom tarikh def fi bax te ñun chance bi nga xamanteni mom rek lañu mëna am moy yu mel ni ak téré yi nga xamanteni bind nako tay ji kon dañuy wax ni wër di gis bokku ci ndax li buñ la waxé Alhaj Malik moko fi bayyi ay khalifam di ko yéssal ba fiñu toll ni khalifa bi Seydou Amadou Tidiane di kilifa ci kër gi nek ci diko yéssal mu nek bërepp bo nga xamanteni bërepp buñu fonk la ban bi dang koy sétlu ni jamono ban lon mais ba légui da fay dess waw lolu yépp ci barké la rek xam nga lolu yépp da fay woné ni dal ni yalla mom limu mayé mayé nako ba nopi té yombatul pour mu jël ko moy mam Seydou Hadj Malick dal li ñi ñaan moy la ko yalla barkelal yalla na yalla saxal ko diko barkelal mu wacc nak ci njabotam nga xamanteni tay ji ñom ñoy suñu kilifa waaw mo waral nak tay ji jakk ji wax deug yalla ban bi ni nga ko gisee ni ni la deme yokkuñ ci wañuñ ci waaw fi mom xam nga ci jamono li xew jamono yiñ ton ni muy radio yombuton kon fi dañ ko defaron pour nit di fi meuna taxaw ci kaw di noddu waye nak ci aada kenn ku ci nek fi nga yaakar ginnaw yalla muy beureup bo xamni beureup bu sel la fofu meuna tok rek def fi sa nawafilu ñaari raka ñaan fi say soxla ñaanal ñi nga xamantene ñoy kangamu tariqa bi lolu mbektel ak fu meuna don nak ci kaw ak ci suuf yep ñoyam waye da ci kaw mom la taxon ñi def ko moy taxaw fi di noddu waaw taxaw dal di noddu ndax voix bi meuna dem ci kaw waaw jigen ñi ñoo fi ep lolu la lay fi mel waaw da fay wone rek taxawayu jigen ci diini islam ne ñom lepp lu meuna don rek ñom ñoo ci gëna fess gën ci taxaw gën ko bëgg yalla na yalla defal leen sutura seen yaakar bi ñu am ba ñew fi nga xamanteni moy tiawan yalla bu ko yalla tass ci barki yoonte yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam ci gud ci barki gudi gi jaar jaar bax ci gam gi no tour wi maymuna diouf la maymuna diouf dañu bëggoon nga expliquer ñu fi moy fan ak lan mo waral jigeen ñi gën ka sangu ak lan mo waral bërepp bi ak kan mo fi tedd wa a fi dañu ñu naan Alhaj Malick si mo fi tedd mo fi def jum jakk ji juma ji ci ko itam escalier itam moko fi def jigen kep jigen ci fi ñew tam ya ci yegg di barkelu di ñaan sa njabot ndax ñu barké di ñaan itam di ñaan Sénégal gi ñu nekk ni jamm ne fi di ñaan itam di ñaanal borom rew mi ndax mo fi def li fi nit ñi gis moko fi def ci ñaangi ñaan wa lool dal la ci gis ñun itam ñun jigéen itam di fi ñew di ci yegg di fi ñaan dañuy sakku ñaan ak suñu njabot di ndax ñu mëna barké mëna melne ñi fi tëdd ak ñi fi taxawal ndax islam bi taxaw fi ñepp di ko dawasi ndax jigéen bi sé rek yaangi ñaan yalla yalla may la doom ju am barké ndax ñun ñepp loolu lañuy dawal fim ne ni depuis demb ba légui ñu ngi daw di ñaan rek ndax njabot ji barké ndax ñi fi tëdd ak ñi fi tok ñepp barké ku nekk rek bëgg nga am lu barké Sidara Jainabi Mustafa waaw lool tiwaawon rek waaw legi yeg nga ci ko banon waaw yeg na ba ñew julli na ñaar rek lo ñaan ñaan na sama ñaar wajur yu genn aduna ak sama borom kër ak sama papa fu dess ak sama famille yëpp waaw yalla na leen fi yalla ba yalla na ñi gambu ci an mu jot yalla na ko fekk ñu ñëpp
Je suis venu à la maison. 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 Je suis venu à la maison.